di wax ni jigéen ju baax ci këram ak jonge ci jëkkëram. jigéen ju baax jëf ju baax lay tiitaroo ci këram, mooy doy lu muñ lewat yaatu fonki itam jëkkëram. doy lu ga mooy bul di xeeb la muy andi yow di la jox, lu mu tuuti tuuti jëlal bul gën kenn di ko xam. ni muñ ga nag day di ñaar war sagu rëy wu ne xas wur yàlla xëy jël ko foofee mu ñal ngir dogalam. ñaareel ba mooy ñu nag kër gaak wax ju sew jëfa biir, booleel nga muñ lépp ngir nga sakku tam ngërëmam. footil sa xol bi lewat moytu ne ak yu ne mel, paase ko nag xer bu baax bul yàqitam alalam. yaatul ci fonk gorob ganak dekk ak teralal say bokk ak say xarit, bul fàtte it ay xaritam. kon fonkitam weesuwul sag xam ci moom li la war, bu dee ci gàttal ne mooy ngay tàkku ci ay ndigalam. li weesu mooy ay meloom ak ay jikkoom yi ko war, ngir reeni say sampu fawit yi ñu tudd yépp di ca am. ni jongeel bu baax jël sa jëkkër def ko yow ci sa xol, mbogeel ga tam jëf ko wax ko soo bëggee it dërëmam. dépense ba it bul ko xaaj, del togg bu neex buy joxe ñam di ko waaj, sañsel ko yow bu mu xam ne togg yekk foot paase defar ba mu baax, tey sañse nag takku sàndal di sës nag ci wetam. bu mu mel lu dul gis la ree, ndax loolu mooy li la war. jëlal sa feem yi def ko ñaar guddi ak bëccëg nanga ko xam, bu mu mel lu dul gis la ree, ndax loolu mooy li la war. lekk-lekk tamit dee ko reeloo door ko pes ko mu muñ, saa boo defee lii ma wax yow yaay ki doon xaritam. mokkal te nooy ner yow mi boole kook sawarit, li lépp tam day lu war ngir nga wàcce koo ngërëmam. en tout cas daal taalifo bu li ci nekk lépp moom la jigéen war a nekkee ci biir këram.